asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan RMB TV rawatina seen plateau koor di nuyu Sasa maa ngi koy nuyu baax di nuyu Oustaz Babacar Diop aca ànd ak maa sama rakk ji ci caméra bi ñëw fii ci waa mbaar mi Sococim ñu war a def nag kon nag nee naa ko joxe ndogu yi aca seen rubrique koor ak jamono tey fii la ñëw ci Sococim nag ci chauffeur yi waaw nee naa ko xale yi am jom yi aca mi ngi noonu waa mbaar mi ñu war a def kon seen ndogu ñu war a dugg rek kon Mao jël kon jëwriñ Baba Ndour aca dañ koy jël rek moom waxtaan ak moom tuuti rek su ko defee door a wéyale jotaay bi ci kilifa jotaay bi aca ana jëwriñ Jëriñ Baba maa ngi lay nuyu. ñu ngi ziar bu wér-wér. Jëriñ Baba ginnaaw bi la nuyoo yaa ngi ci seen plateau koor ci RMB TV ñu def rubrique jotaay kon koor ak jamono ñu ñëw fii kon nag ngeen di def ndogu mu mel ni yàgg ngeen ko def. waaw li moom du tey la li lañ koy doog a def ndax yàgg nañ def naa bi mooy 7e édition bi ñu koy def ndax ñun ñii ñëpp ay chauffeur lañ yaakaar naa suñu oto ngi nii biir parking gaare. ma bàyyi la nga nuyu rek bala ngay tàmbali. waaw bisimilah onze billah ina wal yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama borom Daaru waaw di bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci weerum koor wi waaw tawfeex yu bëri saawaan baawaan waaw maa ngi lay siyaar yéen tamit di la siyaar sa cameraman bi yéen a xam tamit li ngeen bëgg yàlla suñu borom defal waaw ndax gis nañ taxawaay bi tamit. macha allah ñu gis ngeen ay ndaw macha allah nag waaye nag ndaw yi am solo ndax bu ngeen xalaatee joxe ndogu ak li ci suñu borom wax ci joxe ñam rawatina weeru koor nag ñu koy laaj kon Oustaz Babacar gis nga macha allah xale yi ndaw lan waaye ay chauffeur lan am jom nag ba pare tibb seen poos booleeg di laaj nag ay xéewal di ko def kon ci jàmm ni naka ngeen dundee kon bis bi nga xam ne nii saa bu teroo rek ngeen ñëw ànd ak moom di ko gunge ba mu jeex. waaw bis bi moom mbégte rek ndax tey ji maanaam ay doomu aadama xiif xam nga génn li nekk sa poos defar ay café tàndarma mburu xam nga yëkkati leen jox leen ko te yàlla rek tax ndax li ñuy def ni yàlla rek la tax ndax ñun ñuy daje ne fi yëpp ay chauffeur lañ ku si nekk da ngay génne li nga xam ne moom nga yor génne ko joxe ko ku si nekk saa boo jigee vaage li nekk sa poos da nga koy génne def ko si kële gi jox bégal jaam yëpp bégal chauffeur yëpp ak doomu aadama yi nga xam ne dañoo ñëw yaakaar si ñun te yàlla tax ndax li ñuy def ni du tey ñu ngi koy doog a def bi mooy 7e édition tamit ñu koy def di ñaan yàlla tamit mu gën a taw féexe gën a yaatu gën a saawaan baawaan macha allah waaye nag yëmu leen rek kon ci ay koor jot rek ngeen dajaloo joxe ay ndog ak yooyu rawatina chauffeur Sococim am na yeneen social yi ngeen di dund seen biir waaw am na yeneen social yi ñuy dund comme tey ji da nga am nit koo xam ne dafa xaw a tawat xam nga loxoom jotul ginnaawam ñu ñëw tamit yëkkati li nga xam ne moom lañ yor jox ko dimbalee ko te yàlla tax ay yeneen édition yi ngi ñëw safar gaa ngi ñëw Magal Touba ngi ñëw lépp a ngi ñëw te boobaa tamit fii lañ koy defee dem defal ko ñëpp waaw ndax lii daal mbiru sëñ bi la ñuy def ni dañuy liggéeyal ngir sëñ bi rek waaw ndax ñun ñii ñëpp ay jullit lañ te li ñuy def ni dañ koy def te yàlla tax xooluñu si leen gis taluñu si defuñu si dara dañ ci koy def te yàlla tax rek waaw macha allah ñu gis leen nag mel ni ci ngénte Papa Laye Diop yéen a fa nekkoon di pàkkar ñu neex yooyu ci cant waaw moom mooy suñu lépp ndax moom moo baax rek ndax moom moo waroon doon jëwriñ bi mais dafa jël lépp teg ko sama loxo mu nekk nit koo xam ne tamit dafa bëgg Serigne Saliou lépp loo ko wax lu dul Serigne Saliou rek waxoo ko dara moom daf ko bëgg te tamit dafa nekk nit koo xam ne alalam du ko boole ak doomu aadama ndax lépp moom la ndax dem ñu ngi koy delloo njukkal di ko delloo njukkal waa kër Mbaye Fall yi nga xam ne tey jii xam nga lépp ñoom la rek di leen tamit di la jàpp lu baax ndax gis nañ tamit lépp loo xew la wala lépp loo xam ne dañuy gis Pape Laye taxaw si tamit ñu ngi ko si sant bu baax di ko si gërëm ndax moom gis nañ nga daal borom baax la instant nag xam naa ne xol bi moo xaw a fees ba mënul waaw yaa ma gën a xam daal ñu bàyyi la nga tàggoo waaw incha allah waaw di ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal jàmm tawfeex taysiir xam nga di jaarale kooru jàmm ñu dugg si bisimilah génn si alhamdulilah rabbil alamin waaw aca kon ñu jël magu jotaay bi muy Birama maa ngi lay fay Birama ñu gis tey nag depuis kon yaakaar naa ay at waa mbaar mi Sococim di organiser ay ndogu macha allah ñu yàgg koo dégg nag ñu nekk ci plateau koor ci RMB TV rubrique bi di koor ak jamono tey ñu déplacé wu ñëw jël leen nga nekk magu xale yi lan ngay wax kon ci lu baax lii ngeen di def yàgg ko def nag di ñaan ngeen dëkk ko def. incha allah kon gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant waajur yi wax dëgg lii moom ñu ngi koy rafetlu ndaxte jotaay bi moom yàgg na ba ñuy apprenti wu ba léegi ñun ñii la ñu nekk ak suñuy mag nekk ak suñuy rakk nekk ak suñuy papa ak suñuy nijaay ñëpp si famille bi la kon tey jii malaa maa def dara nag ñuy fàttaliku ñi nga xam ne ñoo bokkoon si ñun te yàlla jëlee leen fi mu mel ni Babacar Diop ak Baye Waagaan Faye ñu ñaanal leen yàlla yërëm leen te jégal leen ndaxte lii moom wax dëgg
ni ñu fekkee nii daal loolu lañ fi nekkee xale yi respecté mag ñi yërëm xale yi waaw saa su ne ñu leen di ñaax daal di jàppalante ndax lii moom kenn amul kenn manul ku ne sa dërëm sa ñaar dërëm ngay jël dajale ba mat loo xam ne moom lañ mën a jox jaamu yàlla yi ñu ndogu si moom la ñuy jéem saa su ne. macha allah mi ngi mel ni kon da ngaa jox foofu message bu mag muy kon ndaw déggal mag su ko defee mag yërëm rak ñi daan ànd kon jotaay yëpp noonu la war a mel. waaw noonu la war a demee ndaxte bu amee rek jàmm am ndaxte loolu mooy dëgg ndaxte xale woo déggalee mag yërëm xale ànd bi day neex waaw te wax dëgg ak yàlla loolu lañ fiy dund kenn du dépassé kenn bu fo jotee dañuy fo bu liggéey jotee ñu dem liggéey waaw loolu lañ fi nekkee daal. ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay jërëjëf. acca Baye Fall kër léegi. waaw Baye Fall am na xaalis. moom damay da nga ngëbal nank rek. waaw kër gi waaw ñu ngi siyaare gars yi Baye Fall yi ñu ngi siyaare gars yëpp xam nga ñu moom ay ndongo yu ndaw leen rek dañuy ñëw gars yi jox ñu këll gi ñuy sàkku gars yi rek nga xam ne seen fukk ak seen i juróom la ñu jël xam nga yéene moo ëpp ak fay jëf ko defee gars yi di si jàpp bu baax rek ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm chauffeur sëpp ak emprunté yëpp ak gars yi jaar fi yëpp xam nga rek wax lañ ko mënewut mais ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax. acca maaw ñu jël kon suñu papa rek daal di fay yëkkatee jotaay bi kon delloo ñoom Sasa kon plateau bi rek papa nuyu naa la. ñu ngi lay fay. papa yan kàddu ngay sànni ci tout tànk yi dajaloo fii macha allah nag di def lu tedd li nga xam ne suñu borom bokk na ci li mu gën a bëgg muy di leel ko wóor ba ngoon jot ñu jël lu xéwal ay xéwal jox ko mu xéwlu lan ngay dénk xale yi ak yan message nga ciy lancé waale. bu ñu jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waaju ak yéen ñi nga xam te yéen ñëw teew ci jot teewee lii ñii vraiment kenn mënu leen a fay ak suñu benn grand bu nekkoon te wàññeeku ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àdduna saa yu ñu yeewoo daf ñu ñaax na ne gën leen a góorgóorlu jox nit lexel ni doomu aadama mu lekk kenn amul payam te ñoom ñii kenn mënu leen a fay man mi di wax ak ñoom lañ ciy def sax ñoom ci gën a farlu ñoom ma gën a farlu ñoom baax nañ yaru nañ am nañ dal kon yéen a teete xale yi si lii. waaw te ñoom wax dëgg yàlla neex na ñoo jubanti surtout moom mii mënoo xam Tijaan la mënoo xam lu mu doon waaw biram te maa ko sama kanam la nekk waaye amul jàppul kenn dara foo ko fekk lu baax lay wax di ko def ak ñi ma àndal ñëpp vraiment daal ñoom daal moom su ma gis man sant naa leen gërëm naa leen te ñu ngi góor te lii moom buñ ko boobu sa koo sa kanam rek jox ko doomu aadama mu lekk moom doo ci am tànk gannaaw mu tànk kanam rek nga ñu ngi leen sant di leen gërëm di rafetlu tamit seen liggéey maa leen di ñaanal yàlla ndam loo xamante moom soo ko sa kanam rek ba tu ngeen ba ci barke borom Tuubaa si weeru koor bi jërëjëf kon Maodo Touré Sasa Oustaz Babacar loolu mi ngi noonu kon nag ñu ànd nag Maodo ci caméra bi rek ngeen gis sama gars yi waa mbaar mi Sococim ci xéw li ñuy joxe nag depuis bi koor gi teroo ba léegi nag ñi ngi ànd ak moom di ko gunge kon di ci teral jaam ñi kon lépp rek ci ay xéwal kon ñu leen ñu jox daje rek ci beneen numéro rubrique koor ak jamono ci RMB TV seen plateau ak Oustaz Babacar Ndiaye jaar naa la borom sànce bi يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نصير خادر يا رحيم يا نصير يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نصير الله يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نصير الله يا رحمن يا بشير يا الله يا رحمن يا
ومسكنا بدفع كل ضير وسببا لفتح خير خيبي وسببا لضفح دير لخيبي Likey. ومسكنا بدفع كل ضير وسببا لفتح خير خيبي وسببا لضفح دير لخيبي Likey.